xibaar régional daf ñu yóbbu ci diwaanu Tëngéej foofu nag couvre-feu bi xam ngeen ne 21h ba 5h du matin du Tëngéej dong ndax Ndakaaru la jàpp Thiès loolu nag kenn ku ne ak sa xalaat bi nga ko gisee am na ci ñoo xam ne nee ñu dafay naqasal seen liggéey ba sax nee ñu naxasal ngeen baal ma seen liggéey bu ñu sañoon sax ñu gën koo pousse tuuti ba mu gën a guddi pardon ngir ñu mën a doxi seen i yitte duñ ci sori dañuy dem ca Tëngéej fekki fa Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb. fanweeri minute moo tee waxtu couvre-feu bi daal di door arrêt bi fees dell ak ay nit kii nga xam ne mu ngi war a dem Parcelles Assainies fit wi toogul la mu ngi xalaat ne waxtu wi couvre-feu bi di door dina ko fekk ci mbedd mi. man bu ma wàccee en tant que koo xam ne damay ñibbi parcelle damay am problème ci yoon bi en plus embouteillage bi après xam nga avant nga egg rek 21h lay jot yaa ngi dégg léegi nag ñun. fii la ñuy liggéeyee Tëngéej lañ nekk war a ñibbi ba Parcelles léegi dañu am problème mu oto ak embouteillage bu métti bi en plus 21 heures dafa gàtt te xool naa ba xool daal ne ñun buñ ko gënoon a yokk wala ñu defee ko beneen anam daal dinañu arranger trop saa waay. njaaxle googu moom tamit la ñu nemmeeku ci jaaykat bi dafa war a jël ay kaakaam dem data waxtu wi nga xam ne ñëpp dañu ko ragal daal di commencé moom mile tey ji ay bénéfice am dafa néew lool. kenn xamatu loo jaay heure bi ngay daw di fat war cee dimbali sa njaboot war see fay sa école say doom ñuy jàng école war cee dund war cee suturlu te amoo fenn foo sës vraiment daal metti na. li mu yàq ëpp li mu defar ne woon nit ñi nañ takk masque sax porter masque yi te toog liggéey moo gën a normal que couvre-feu bi ñu déclenché waat ba couvre-feu bi jariñu dara. jeexantal yooyu tamit ci wàllu koom-koom dafa feeñ ci taximan bi lee nga xam ni guddi la tàmmu di liggéey tey jii loolu dafa woon ni ndax couvre-feu bi. ay dëkk bi li taxoon booy di gàddaay di dugg si gaal yeeg def lu ne wàllu moom tey lay gën a aay moom parce que am ñoo xam ne guddi la ñuy génne di liggéey pour lijjanti seen i dépense léegi boo leen ko xañee amul lu mu liggéey amul lu mu jëlee dépense jabootam nan lay def dañ leen di lor te boobaa ñun ñii ñëpp ci loolu lañ nekk fi mu ne nii dañu fanaan guddi ngay liggéey. boo liggéeyee guddi ba seen nga am loo yóbbu sa dépense mais boo toogee guddi amoo loo liggéey bu ëllëgee nan ngay def. dawalkatu Jakarta bi di ab activité boo xam ne ndaw ñu bëri ci Tëngéej dañu see soobu moom tamit ak couvre-feu bi liggéeyam dafa sooxe lool. rafetul tey ñu fi créé ay couvre-feu di ko def 21h te booy versement bi benn instant am na heure boo xam ne bu ñu leen ko defee pour ñu xëy verser day métti si ñoom tay alalu jaamur lañ yor te yow xam nga ne yow Sénégal gu duñ toll ni dëgg bi toll na foo xam ne métti na génn peeru métti goo xam ne xale lu mu ndaw père de famille nga dafa am lu la war lu bëree bëri. ñi nekk ci quartier yi tamit mucc ñu ci couvre-feu bi ñoom ñi ñu ne danañ sàmmu ak moom ndax ñàkk pexe. tamit bu ñu tëjee si biir fu ñuy jëlee lu ñu mën a lijjantee suñu problème amuñu ko léegi nag bu ñu tëjee tamit benn instant dañ koy jaamoo yàlla rek jéem a toog ndax mënuñu si dara parce que suñu président la bu joxee ndigalam dañ koy wéyee rek. jafe-jafe yi yépp naka ñuy jànkoonteel warul a tax kenn di yàq lu ñëpp bokk gis-gis boobele la góor gi daal di am. neexul kenn quoi couvre-feu bi xam nga nit ñi am nañ droit génn dox seen solo mais ay taal ay pënaax yooyu ay affaire terre à terre la ñun Rufisque bi ñu dëkk jagul bu ñu sañoon tey dafay baax mais bu ñu taalee pneu yi tale yi yàqu pour ñun la quoi parce que ñooy kaasaat di ko wax man daal bu ma soñoon bu 9h jotee jeune bu nekk dem toog sa gaale. couvre-feu bi nga xam ne nag kilifa yi dañu ko fay teg ngir mën a xeex jàngoro ji di coronavirus am na am njeexantal mu rëy ci askan wi nga xam ne ñoo nekk ci Tëngéej. Abdou Diouf Diagne ñu koy sant bu baax di ko gërëm naka noonu Ahmadou Bamba Samb gis ngeen couvre-feu bi xam naa laata ñuy jeexal sax dinañ ñëwaat peut-être ci Cheikh mesures yu bees yi nga xam ne jël nañ ko léegi sax voie publique bi da ngay takk masque loolu xam naa léegi ñu ñëw ci mais quand même couvre-feu bi et ses conséquences Tëngéej rek ñoom fi mu ne nii ni ñu koy dundee metti na. mais du Tëngéej kese kay yëm naa ni kay waa Ndakaaru ak waa Thiès ñoom ñoo gën a sonn ñëpp parce que activité ñun rek fii ñu nekk rek bërëb bi ñu nekk rek dafa nekk benn centre économique boo xam ne dafa am solo lool Yoff ba Almadies bi fii yëpp soo wàccoon guddi da ngay gis ni que dafa doon fonctionner à plein régime gis boutique yëpp tijji restaurant yëpp tijji mais yooyu yëpp que à partir de 21h ñu dakkal ko bon xam nañ ni dafa am lu tax mais quand même forcément dafa nekk loo xamee ni sur le plan économique dinañ ko sentir te bii nag dafay feeñ directement ci kër yi parce que soo xoolee ñu fay liggéey
dañuy dem gonti wala xëy am lañ fay kii yóbbu directement seen kër pour mën a dund. mais tey jii soo ñëwee jël benn restaurant nga ne bu amoon personnel boo xam ne ñii dañuy xëy ñii dañuy gont. léegi ñu ñëw ne leen couvre-feu boo xam ne xamuñ kañ lay jeex. forcément. waaye dina wàññi personnel am te suy wàññi personnel am peut-être que salaire tamit mën na fa wàññeeku te salaire su fa wàññeekoo faaw mu feeñ ca kër ga. absolument Modou. waaw xam nga période bi mu tombeel man laay wax souvent da ngay gis bu dee commerçant wala ñun salariés yi mois de décembre day fekk mu nekk mois boo xam te ni mois dépense laa ko tuddee. bu dee commerçant également ci la ñuy presque def seen i solde dem renouveler remplir ak li nga xam te ni moo di seen i magasin donc waroon mën a dérouler ci janvier bi février bi mën a jotaat seen luñ dugal donc couvre-feu bi moment bi mu ñëw Cheikh Tidiane ni ñu ko waxee dëgg la day am impact direct ci biir kër yi am impact également ci li nga xam te ni moo di activité professionnelles yi ci jamono boo xam te ni nag jot nañu loof ci mesures yu njëkk yi nga xam te ni jotoon nañ ko jël mu di état d'urgence beeg couvre-feu yi nga xam te ni ca weer yële la woon xam ne fi mu ne nii nit ñi dabuwuñu li nga xam te ni jot nañ ko ñàkk bi ñaareel bi bu ci ñëwee dàbbali dafay gën a sonal askan wi waaye nag xëy na li tax ñu samp ko lu baax la mu di xeex mbas mi fii ci Sénégal mbas moom mi lay kon yàlla na ko yàlla nga jaarale fii daal di koy faras mu denc ci réew mi. amiin Ibou. waaw ni ko Modou waxee noonu la parce que ku ne décembre ne mois dépense la et bu ñu dépensé rek ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi dañ ci leen faral di gis seen bopp. maanaam décembre mois de traite la woon pour commerçant yi ki ñu doon yëngu ci yenn affaires yi. atum ren ji nag dañu gis ne daanaka 2020 moom dafa metti woon. waaw dafa feeñ bu baax ci njeexitalu at bi ba tax na rek ñoom sonn nañu askan bi sonn nañ sax mais ñi nga xam ne ñoo doon gis seen bopp ci fin d'année yi santé nañ ko bu baax. waaye nag ni ko sama gars yi waxee rek moom kilifa yi moom liñ ci jublu mooy fexe li jóge fi. waaw nañu jéem a topp ci mesures yooyu rek jàpp ci combat bi bu ko defee boole ko ak ñaan. yàlla yóbbu ko. waaw bu ko defee ñu dellu ci suñuy activité incha allah Moxtala. dafa am Fatick benn image bu ma marqué démb. fallait ma partagé ko mooy bloc opérateur Kédougou. bloc opératoire bi démb bu mu laa gis ci journal bi je n'en revenais pas. ma ni vraiment ñun dañu amul le sens des priorités bloc opératoire bi da ngay defe ni benn chambre la. chambre domicile bu nekk banlieue. tellement amul benn attrait bu lay jox ni fii dañ fi war a opérer nit nga gis oxygène bi ci biti lañ ko teg nekkul sax ci biir dañ ko wékk ci mur bi man j'étais choqué sincèrement tu te dis ñun est-ce que am nañu le sens des priorités parce que li Mansour Diouf wax muy le docteur réanimateur bi ñu fi invité woon pour man loolu laa jàpp te gëm naa ni pour man loolu moo ñu ciy génne mënuñu à chaque fois ñuy disons def les mesures yi nga xam ni les pays européens dañ koy def te ñoom ñi ngi ay 5000 morts par jour ainsi de suite ñun ñi ngi ci 400 même benn mort c'est vrai bëri na mais 400 morts la ñu amagum ci Covid gi pour 15 millions voilà am na yenn pays yoo xam ni ñoonu ëpp doole foofu comme ay Inde milliards lañu 150 000 la ñu perdagum ci Covid bi mais teewul yenn mesures yi yëpp ñu jël ko pourquoi ñun ñu bëgg a voilà dooleel voilà après pour man sens des priorités daal il faut ñu delluwaat et puis peut-être parce que tamit dafa am loo xam ne tamit je pense que kenn évalué wu ko impact bi couvre-feu am ci progression Covid-19 bi est-ce que c'est avéré c'est ça est-ce que sooy tëj bàyyi nit ñu circuler bëccëg di def lu leen neex guddi nga tëj est-ce que loolu wàññi na comme si virus bi day nelaw est-ce que wàññi na progression maladie bi c'est des choses qui restent à prouver te loolu soo ko defee yaa ngi sur le plan économique commencé woon nga loof nga ñëw jekkali ko ça devient plus difficile parce que tu vas avoir une population qui est tiraillée entre la faim et la Covid. image yi ñu gis démb nga gis nit ñi di xëccoo oto ci tataay di jaar ci fenêtre yi nga gis non ci parce que dañuy bañ
limite mais maanaam rassemblement yooyu rek foofu ci lieu yi ñuy jëlee woto njëkkante kaar déjà rek mën na propager virus bi à une vitesse extraordinaire. waaw doguma la mais sax ñu ngi wax ne même transport yi mesures yi dafa leen soxal ce qui va être un autre problème que dañuy limiter nombre de passagers ça va être très très compliqué. non mais dégg loolu moom loolu moom su non mais loolu mesure boobu mesure bu fi war a dëkk la. absolument même su Covid su fi newul sax parce que ñun xam nañ ni ci surcharge la ñu dëkk. te xam nañ surcharge li muy jur ak lim ñu fi jural. nii ñu mais quand même mënuñu dëkk da ngay gis benn tata boo xamee ni day fees ba incliné wu. mais préciser que ni wute nag mesure yu njëkk bi. yi moom may nañ leen ñu taxawal. parce que ci communiqué bi boo ko liiree. quelques places di nga gis ni. mais voie publique bi aussi il faut askan bi aussi xam ne voie publique soo koy doon da nga war a takk masque est-ce que loolu mesure bu njëkk bi concerné woon na ko. boobu sax moo war a boobu yoon te boobu war a njëkk. bu ñu yemoon foofu rek bàyyi nit ñi dem liggéey. kon te nañuy maytu xupp bi. da ngay gis policiers yi di def parce que léegi réseaux sociaux yi peut-être seen hiérarchie war nañ ci xoolaat. da ngay gis ay policiers yuy def ay vidéo wala ñuy def ay audio. di ko tasaare ci réseaux sociaux yi di wax yenn wax yi. di artu nit ñi di leen menacer. loolu teguñu ko fenn. rapport de force la indi. loolu teguñu ko fenn parce que ñoom ci ñun la ñu bokk. absolument. bu ñu leen jaxasee kenn ci askan wi la ñu bokk. bu ñuy dóor seen i doom la ñuy dóor seen i rakk la ñuy dóor amul benn sens ñuy nekk ci réseaux sociaux yi di menacer nit ñi. di leen xupp. li am solo mooy ñu jéem a seet nan la ñuy sensibiliser ñëpp. ñu bañ a soofantal mesure barrière yi. kenn mu soofantal mesure barrière yi. mais policier bu gis koo xam ni da koo soofantal mën na ko ci njëkk ak teraan gan ni ko mais defaral sa masque bi ni nga ko takkee baaxul. comme ça se fait feneen parce que ñun seeni nawle lañu. absolument du ñu ay ñoo xam ni dañu jël rek di ñu dóor. ñu koy nangu. dañuy jàppee nawle. parce que da ngay dem France mais wala beneen réew sax. policier bi day gis waa ji takkul masque am danaan ko mais takkal sa masque bi. parce que tu cours une amende. mais da nga koy dimbali. et puis Mor li am solo sax Ibou nga may ma tuuti mooy. dañu xool tranche d'âge yi génn ñaari fan yi. wax nañ ko diggante juróom-ñeenti at ba 16 ans ay xale c'est-à-dire des gens yi ko xam te ni seen maturité yeggul foofu noonu. léegi la moo waral pour man laaj bi mooy lan moo waral ndaw ñooñu gone yooyu nga xam te ni seen maturité yeggul ci yenn degré yi di génn. est-ce que defuñu ko genre jeu également di dàqante policiers yeeg ñoom seet parce que boo xoolee démb Parcelles reporter bi wax na ko xale yu ndaw ñoo fa génn boo xoolee également yoo. mais loolu aussi parents yi ñoo ci am seen part de responsabilité ah parce que xale yi ci boppam quand même place am bu nekkul école ba kër ga la je pense que waruñu leen jox liberté boo xam ne guddi déjà ñi ngi wax ay couvre-feu ngay génn di tenter la jaabu quand même. mais loolu bon c'est que loolu nag dafa nekk situation boo xamee ni c'est la résultante d'une situation qui est là depuis longtemps. parce que Sénégal ngay gis. wala sax si yenn dëkku Afrique ngay gis guddi ay xale di taxawaalu ci mbedd mi fii rek nekk au lieu ñu nekk seen biir ci biir kër yi ñuy taxawaalu ci mbedd yi. loolu sooy liggéey si à 5 heures du matin ñu taxaw di yalwaan ci doo dem ci pays bu développé di dox bay gis xale booy taxawaalu ci mbedd yi guddi doo amul. mais nag buñ ko ñàkkal fayda gis nga xale yooyu génn bu ñu jàpp rek ni ay xale lañu. parce que man yàlla def na. émeute de l'électricité yi ba fi Wade nekkee mi ngi ma fekk Parcelles foofu laa dëkkoon fa laa dëkk ba léegi. mais le même modus operandi moom moo xew. gars yi dañuy jékki-jékki rek dajaloo ci benn koñ ñu génn daal di taal pono yi nii fii sunu koñ ñoo ko moom. kenn du tey par exemple ñun ba ñuy ñëw. côté Cambérène bi. mais ay xeer la woon. Ablaye dafa mujjee wiiri pour ñu mën a yegg si. tey Almadies mën na liggéey si. loolu ay réalités concrètes. les gens dañuy barricader seen koñ. pour autopolice bi bu fay accélérer di dóor ay grenades parce que ñëpp lay gêner. dañuy njëkk si rek dóor grenade lacrymogène léeg-léeg mu dugg ci. voilà kër yi ainsi de suite. Fatou vite fait rek. c'est juste pour rebondir ci li Mortal la wax léegi par rapport ak audio yeeg yenn vidéo yi parce que am na benn kilifa bu ma ci interpellé démb nee na ma comme dañuy wax réseaux sociaux moom nañ ci kii parce que am na ci ñoo xamante ne
moom jàppul ne police la jógee peut-être mën na am ay sénégalais yoo xamante ne dañu frustré di ñaawlu li nga xamante ne moom la xale yi di def jaarale ko foofu mais ça veut pas dire que audio yooyu ci autorité policière yi la jóge quoi donc foofu tamit xam naa ne fa ñu jël dimension bi nga xamante ne réseaux sociaux moom la àndal temps yi parce que ñoom defe naa souvent ils ont une communication mais Ibou c'est pas la première fois am na benn jour mais gis nañ leen benn vidéo ñu wane ay groupe gendarme dañu nekk seen camp di ni tey rek ngeen dee da ngeen di génn ñu la takk leen mas ngeen bañ tey rek ngeen dee loolu moom ay dérive la woon vraiment et puis yemul mais yemul foofu mais yemul foofu sax mortala par exemple même bi ñu bàyyee dóore bi par exemple nit ki ñuy jël di la toroxal di la maatloo di la raamloo yenn affaire yoo xam ne peut-être su fekkee am na loo war a fay mën nañ la yóbbu nga fay ko et tout mais je pense que yëpp mën na ñàkk comme ni ko Mor waxee nous sommes une famille donc collaboration moo war a suñu digg c'est vrai que réew boo fa nekkee quand même da nga war a respecter ni muy doxee parce que ñoom loolu moo leen fi teg mais aussi collaboration bu ñu ko fàtte c'est vrai que aussi am na si ñoo xam ne sama genre dañu doy waar dañu mën ñaawalaate mun tàngal xol mais loolu yëpp aussi sensibilisation communication collaboration la boo xoolee Amnesty démb wax na ko ak comité sénégalais nee na fu ñu boole ci ñi nga xamante ne ñooy relais communautaire yi. absolument démb maa ngi ko doon wax Cheikh Tidiane. ma ne que communication bi au départ. dañ ci waroon boole ñi nga xam ne ñooy ASC yi. parce que l'approche communautaire bi ñu raté en fait. am na xale yoo xamante ne tey joueur bi gën a siiw seen koñ li ñu gën a bàyyi xel que beneen kilifa bu taxaw ci télé yi di wax. donc ñooñu bu ñu leen ci boole woon xëy na. je pense même que ces gens là sont inaccessibles donc mënuñu leen wax loo xam ne doon du seen bopp absolument donc. foofu fii loolooy problème bi dañuy gis benn problème ñëw naan non fii dara amu fi. te de loolu mooy dem ba ëpp loxo. par exemple ministre de l'intérieur ñëw na fi ni barki démb mu ne affaire bi ça s'est bien passé. dara amu fi quelques koñ ñoo génne di kii loolu soo koy wax tu es dans le déni. il faut faire face à la réalité faut faire face à la réalité problème soo amee da nga koy kii mais soo ñëwee naan non lii amul. ñu wax la ba pare nag y a pas de communication en réalité y a pas de en fait les Sénégalais ñu bëri dañu frustré te gisuñu ku leen waxal. parce que nga toog ci écran joxe ci ay mesures dem non nit ñi te ñu toog am droit nga wax leen lan moo xam ne moom moo xew et puis nga jox leen peut-être leneen lu ñuy wutee ki Cheikh ni mu ko waxee ki daan liggéey guddi jaaykatu café bi ci bopp koñ bi boîte yi nekk ci Almadi ci buntu bi lay jaayee café guddi parce que bëccëg peut-être amaan day jàngi wala mu nekk ci yeneen kooku soo tëjee boîte bi wala nga ni couvre-feu 21h alors que moom 21h à 5h du matin la doon liggéey je donne juste exemple du secteur informel bi da nga koy jëm ci biir xolam te gisoo ci solution ki nga xam ne nag yorul njëgu masque yorul sax lu mu jëndee café ba yor njëgu masque kooku day dem ba benn instant dund ak dee lay yemale loolu lañ gisoon ci jeunes yi soobu woon ci gaal gi et tout ça donc je pense que autorités yi dinañ ci jëlee jàngat quand même de premiers jours yi parce que gars yi ñu ngi naan leen couvre-feu saison 2 épisode 2 maa ngi koy gis ci xale yi ci réseaux sociaux yi quand même ne il faut ñu def ci taxaw seetlu te foog ñu def attention ci xale yi c'est-à-dire man sànq mooy ñëw maa ngi seetaan benn vidéo xale yi doon manifester je pense Parcelles et reporter mu ngi naan xale yi ñu tax ñu bàyyi ñuy filmer ñu jël seen i cas parce que buñ ko jëlee dañ leen di identifier jàppale c'est-à-dire donc kon les enfants commencent ñu commencé à di comprendre ci beaucoup de choses et loolu c'est très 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 grave bi ñuy ñëw ak chauffeur bi diggante poste Thiaroye yi ba jàmm gën bi da ngay gis ni ñu jalonné pneu yi teg ko ci booru trottoir yi mu leer ni buñ ko jëlul démb benn camion buñ taal. buñ ko jëlul à bras le corps boo moytul dina indi ay dérives te pour man gis nga. pour finir waaw moo dem ci culture sociologue yi dañ ci waroon def étude. parce que maanaam xale yi seen stratégie de lutte nit ñi dañ ko jàngatul mais en fait c'est pour en fait ils se renferment sur eux-mêmes. boo seetee xeer yi buñ ko defee amul benn oto bu mën a jàll. absolument c'est que suñu koñ ñun ñoo ko moom. c'est que loolu le message là. sociologue yi ñoo ko waroon décrypter suñu koñ ñoo ko moom kenn waru fee dugg. c'est ça merci beaucoup jërëjëf waxtu waa ngi daw il faut que ñu jàll ci culture ak Ibou Diouf tout de suite.